أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خادمه ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله mbokki leen di ziaraat bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ñëw ak yéen ci njëriñ yu am solo jëm ci mbindum Serigne Touba waaye it faida yi la ñuy wax njëriñ yi daal ci mbind mi ñu wax lañ ci ay secret yoo xam si ni mu ngi nekk ci xasida gii di Sindiidi ku nekk xam na ni xasida gu am doole la waaye xasida gu muslu la xasida gu ñaan la it waaye xasida gu tàgg la waaye xasida gu dellu kaay la jëmaat ci suñu borom kon Sindiidi ay njëriñ la Sindiidi dañu ciy fajee lu nekk Sindiidi dañu ciy dindi ay liggéey waaye Sindiidi dañu ciy tawasule dañ ciy wutee lu nekk ngir baax ci waaye dañ ciy defaroo waaye dañ ciy fajee ay aajo tey nag ci aajo yooyu ñu mujjee wax ci lañ bëgg a ñëw ak yéen ku nekk xam na ni lu ci mel ni baytu Sindiidi boobu yàllaahu bil Mustafa Sindiidi yàllaahu wa bi xalilek Ibrahima yàllaahu foofu am na baytu am na njëriñ yu am solo ci turu yàlla yoo xam boo ko booleeg moom mën naa ni day dindi liggéey wala nit def la lu bon da koy dindi ci loolu nag lañ ñëw ak yéen ñu bëgg ngeen teewlu bayit bu njëkk boobu xam si moom lañ fas yéene njëkk joxe doxe ak yéen noonu ba téere bi jeex kon a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim yallaahu bil mustafa Sindiidi yallaahu wa bi xalilika liika ibrahima yallaahu nga boole kaak subhaanallahi bi yadihil mulku wal malakuutu loolu ku ko bind 313 ku ko wirdu boog 313 bisu aljuma bépp liggéey boo xam si def nañ la ko dana wàcc ak lépp lu bon loo xam si nii rek dañ la kaa def pour toroxal la wala dara dana delluwaat ca kaw kala ko defoon wala boog dana wàcc dana denc yow sa yaram ba sa wecc bu ko wirdu bu fekkee dana tere wirdu bi it nga wut ku la ko bindal saafara nga def ko fukk ak juróom waaw fukki yoon ak juróom nga bind ko ñu mi bindal la lool noonu xam naa ni bayit bi dinaa ko génne ci kaw site bi pour mu leer nit ñi mën kaa gis daal muy turuweek yëpp bayit bu njëkk boobu noonu loolu ay njëriñam yu am solo la ñu ñëw ci beneen bayit bi ci bayit bi nga xam si ni moo ci topp képp koo xam si rab dalaa jàpp wala saytaane da nga koy bind fukki yoon ak juróom ci bayit boobu lañ bëgg a ñëw wa bi kalimika Muusa saalihin qadrin wa bi Suaybin wa Ismaila yallaahu nga teg ci a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaqa wa min charri al jinni wal insi wal shaytaani wal ayni wal fammi lii moom ngay booleeg wa bi kalimika Muusa saalihin qadrin wa bi Suaybin wa Ismaila yallaahu ba wal fammi googu noonu képp ku ko bind ba tey fukki yoon ak juróom mu takkal ko koo xam si rab dakaa jàpp wala saytaane dana denc moom bu ko rab jàppagul wala saytaane it dana ko ci musal loolu it lu am njëriñ la ba tey ñu ngi ci ñetteelu bayit bu Sindiidi bi képp koo xam si nii dafa bëgg fa mu nekk saytaane du ko fa fekk wala rab wala lu koy yàqal rek wa bi Suleymaana lay bind nooxin wa bi Suleymaana nooxin yunus al yashain wa zakariya yaxya huuda yallaahu mu teg ci tur yàlla yooyu muy allahu ya malika al mulki ya daafi al balaa'i wa charri wal fahshaayi boo ko bindee fukki yoon ak juróom nga def ko am ndoom ba takk ko saytaane ak balaa ak lu ñaaw loo xam si daf lay yàqal rek du la fekk ca barab boobu noonu nga nekk waaw loolu it bokk na ci njëriñi Sindiidi yi ba tey mbokk yi dinañ ci def ab leeral nekkul lu ñu gis rek dañ kaa war a jëf ndax bu ñu la waxee luy faj rab bayit bi ñu bëgg indi day faj rab waaye it yow mi koy def it war nga cee xoolaat bu baax a baax xam nga yooyu bëri danse la xam naa ni loolu it ab yeeta la rek pour ñi nga xam si dañ koy gis ba pare rek am naa luñ dégg rek gaaw def ko waaw lu ci mel li ñuy faj rab ak yooyu dana xaw a jara moytu tuuti yooyu moom boo ko maîtriser wu tamit xanaa mu dal la wala mu dal sa mbokk moom mu sës la ci yow moo xam si ni moom jaral na la waaw ba tey ñu ngi ci juróomeeli bayit bi muy haaruna yusaa ilyaasin wa adamada huda wasil kifli isa luta yallaahu nga teg ci allahu subhanahu wa huwa rabbu samawati wal ardi kulluhum wa huwa xaaliqu kulla maxluqin soo bëggee faj rab
soo bëggee faj ab dof wala boroomi rab wala ku ay jinne jàpp wala ku am ndog rek menn ndog mu mën a doon dañ ko xëy bindal fukki yoon ak juróom mu def ko saafara naan ko sangu ci waaw bu ko defee ci kàttanu yàlla suñu borom dana faju ndax it bayit Sëriñ Tuubaa yi mën na lu nekk loolu njariñ la yoo xam si bokk na ci sindi li ba tey bayit boo leen dégg ñu tëj ko rek ñu tëb ko rek day xaw a jafee def lool ba ñu xam ne lii moom du yomba def wala it ñu xaw cee ragal lor ci doomu aadama xam naa sa bayit Sëriñ Tuubaa du am lool waaye léeg-léeg dañ koy liggéeyee yooyu day xaw a kii moo tax wa yusufin wa bi ishaqin wa gayrihim min anbiyaai wa rusuli laaki allahu boobu day ñëw ci bi wa bi malaiki turran summa safwatihim jibrila summa bi mikaila yallaahu bayit wa bi malaiki turran googu noonu bayit bu am njëriñ la boo xam képp kuñ tëj kaso nga defee ko comme nii ñu ko waxee yàlla suñu borom dana ko génne ci kaso ba lu gaaw a gaaw mooy da ngay bind wa bi malaiki turran summa safwatihim jibrila summa bi mikaila yallaahu nga teg ci yallaahu yaa mudabbir al umuri yaa baasita al arshaaqi yaa samqiyaasi al mukramiina yaa baasitu soo bëggee génne nit kuñ tëj kaso bindal ko saafara fukki yoon ak juróom nga xëy bind nga def ko ci ñam mu lekk ko dana génn ci kaso ba lu gaaw a gaaw incha allah. ba tey bayit bi xam naa moom lañ bëgg a daanelee wa saaxibi nafqi israfila qaabili arwaaxil qalaa'iqi al asra ila yallah képp ku bëgg a gudd fan nga bindee ko comme ni ñu ko génnee ci photo bi nii muy yaa samharuusil maqduusi a yawma yuusil majdil mujaahidiina al mubashiriina al muqaddisuuna soo bëggee gudd fan nga bind ko fukki yoon ak juróom def ko saafara waaye boole ko ak ndawal nga togg ko lekk ko xam naa dina baax ci suñ mbokki jóobee ni lool bi moom waaw boo bëggee gudd fan yàlla suñ borom dana la ko defal da nga koy bind comme ni ñu ko waxee incha allah rabbi taala fukki yoon ak juróom nga boole ko ak ndawal toggee ko saafara si lekk ko ba mu jeex yàlla suñ borom dana la defal lool xam naa mbokk yi danañ tëj ba beneen yoon jeexalee ci wa saaxibi nafqi israfila qaabida arwaaxil qalaa'iqi al azra ila yallaahu am na ay bayit yu gën a doy waar waaye xam naa dinañ ci ñëw incha allah rabbi taala noonu lañ toppee yéen ba xasida gi jeex fas yéene kaa jëriñu wax dëgg defuñ ko it ngir bëgg cee génne suñu tur wala it ngir kenn di ñu ci woo ngir kenn dara dañ koy def sa bani bu ci kenn def suñu numéro téléphone wala dara ñun nekkuñ koo xam si dañ ciy ñaanee wala dara dañ cee jot rek bëgg cee fexe doomi aadama yi murit yi ak ñu baax ñëpp jëriñu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu lépp lu ci jub rek baaxuk Sëriñ Tuubaa la ak yàlla suñu borom waaye lépp lu ci dëng suñu matadi la ak suñu ñàkk xam waaye it ak suñu ñàkk mat la daal moo waral loolu lépp ñuy tuub bu baax a baax jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum bokki Sénégal yéen ñi bëgg xéewal yi bàyyi ko makkatal mukarram yéeg si leen ak jàmm fii ci M2D la gën service waaw dalay jox li gën saa yoo ko soxla la gën service gën ci lépp lu jëkk rafet baax mooy ki la koy servir ci anam ba gën ma ne jëratul ngeen di dem ba makkatal mukarram wala di yëbbante wala di xaar ko aji makka yii ngeen soxla te bàyyi ko makkatal mukarram daw leen seeti M2D la gën service yéen ñi bëgg jokk moom ci makkatal mukarram téléphone am mooy plus 966 56 729 12 64 ba tey yéen ñi féete Sénégal woote leen ci 77 449 79 80 wala 70 672 48 43 M2D la gën a service am na ay xeetu cuuraay yu neex cuuraay yi gën a baax gën a riis Fayruus bi lee xeetu cuuraay benn la ba ci marjaan bii moom mboolem ñi bëgg lu baax xam nañu ko ba ci yàqu xeetu cuuraay yi kilifa yi gën a taamu M2D am na cuuraay jidda man bëgg naa lii sax ba ci mboolem xeetu per waaw per yu jëkk te rafet baax ay per ngir seeni kurus ba ci per yi ngeen di jëfandikoo ci seeni jaaro ak ci seeni bagg lépp mi ngi fii ci M2D la gën service ñëwal te fekk fi li gën ci noo ko bëggee am na ay jaaro xeetu jaaro yu rafet te mucc ayib am na ay xeetu parfum bu la neex moo xam ngay góor wala ngay jigéen parfum boo taamu am na fii ci la gën ba ci ay abaya góor wala abaya jigéen abaya yu jëkk mën a sañse mën a dem fële mën a jërëtu ngeen di jéggaan yi ak wër di toltolaan ngir bëgg yi xeetu baax la nga daa wuti Makka ndaxub taaram rafetaayam qualité am lépp mi ngi fii ci M2D la gën service ñëw leen fii te fekk fi la gën def ko muy seen mbégte gor su nekk la di bëggam moo di am la gën ci lépp fépp ak ci ñëpp ndax mooy li ko gënal la gën service yaa may jox li ma gënal